barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey noo ngi fii ci daara Serigne Fallou Cheibou waaye daara ji nga xam ne moom lañ dëppee Serigne Cheibou Mbacké xam ngeen nag ci bis bii nag la seen 9e édition ci tari alquran bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci at mu jot ren ji nag mbokk yi ni ma leen ko waxee rek am nañ mbégte bu baax a baax ndax ren ji bi nu ñëwee rek xam ngeen ne mbégte mi njëkk am mooy am na fukki donga yoo xam ne ren mokkal nañ fi alquran muy Serigne Fadilou Samb yàlla na suñu borom yàggal lool te wéral ko Serigne Mame Thierno Diop Serigne Mouhamadou Gaye wala Guèye Espagne Serigne Mbacké Diakhaté Serigne Ousmane Diouf Mame Say Mbacké Mame Thierno Guèye wala Gaye Bintu Rasoulou Ndiaye Maam Jaara Guèye Bintu Rasoul Ndiaye ak Soxna Faati Guèye wala Gaye ak Maam Jaara Kan macha allah muy lu am solo ñu ngi leen ñaanal sunu borom guddal leen seenu fan te wéral seenu yaram kon fukki nit ak benn mokkal nañ fi ren kon ñu ngi ñaan bu déwénee mu gën a yokk ci daraje Serigne Touba jëmm ji nga xam ne moom lañ toogal nag moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo fi jàngale alquran doon Serigne Daara muy Serigne Mountakha Ndiir Serigne Mountakha fi ñu bëgg a àddoog yow rek mooy naka ngeen yore daara ji ci wàllu programme maanaam xale bi kañ lay jóg kañ lay noppalu kañ lay tàmbaliwaat nangam njàng mi ak programme bi nga xam ne moo am ci njàng mi nga xam loolu programme la boo xam ne programme annuel lay doon wala sax programme bu sax lay doon ci daara ji nga xam ne xale bu ñëwee foofu lañ koy tàmbaleel ba kera muy mokkal wala mu wàcc. ok salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax sëñ Koso jërëjëf ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax di la jaajëfal ci laaj bi nga xam ne moom nga ñu laaj muy wàllum programme daara ji. li ci jiitu mooy xale bi bu ñëwee ku ne xam ne dañ koy dalal mu tàmbali ba seen miim comme nañ ko xamee jàngal ko ijji ba mën a liir baat ba mu gis xàmmee ko mën koo ijji mën koo booleel. bu ko defee incha allah ñu daal di tàmbali moom nag di ko jàngal saar yi nga xam ne ni moom la war a jël. li ñuy jàngale ci daara ji it xam nañ ne riwaayatu warsu la riwaayatu warsu moom la ñuy jàngale ci daara ji jàngale boobu nag day laaj nga am jàngalekat boo xam ne nii ku maîtriser riwaayatu warsu la. boo ñëwee nga natt ko def ak moom muqaabala xam ba xam mën na ko wala déet ginnaaw bu ko mënee it bu duggee ci biir xalqa bi di jàngale faaw it ngay gëstu ndax méthode bi mu joxe xale yi njàng mi jub na wala am na luñ ko war a soppeek yooyu ndax loolu mooy tax doo dem ba ci biir it nga gis loo xam ne nii xëy na rëq-rëqale ci njàng mi te boobaa jubbanti ko day mel ni lu bare bari weesu na. beneen bi it mooy xale bi waxtu boo xamee dem na ba commencé nag am ay xisib ak yooyu xam nga ne daa war a changé waxtu yi nga xamante ne daa jàng muy yeewu di jug fajar heure bi ni jug fajar rek mooy daanaka 5 heures la ñuy tàmbali njàng mi comme lu mel ni 5 heures mooy 20 ñu yeewu waaj jàpp dem ci xalqa yi bu ñu duggee 5 heures 2 heures temps la ñuy jàng foofu comme 5 heures 6 heures bu 7 heures ñu ma dallu dem nelawaat ab diggante ba 9 heures jot 9 heures ñu daal di jug wala 9 heures mooy ñu jug daal di borosu ñëw ci fi ñu war a ndekkee. bu ñu dëkkee ba noppi nag tombé 9h30 doo ko jot ñu delluwaat ci xalqa yi jàng bu ñu jàngee foofu it ba 13h la ñuy wàcc bu ñu wàccee 13h it dañu daal di jublu dem sangu ji bu ñu sangoo ba noppi daal di dem ci jumaa ji bu ñu jullee ñëw añ daal di dallu tuuti bu 15h jotee ñu mën a gontuwaat bu ñu gontoo it ba 18h dañuy wàcc 18h googu dañuy dallu jël seen njogonal ñu bàyyi leen ñu fo mën a féexal seen xol tuuti bu ko defee bu ñu jógee timis ba noppi incha allah rek mu ñëwee. diggante boobu dañ koy jàng waaye diggante bu gàtt lay doon ndax xale bi daal rek da ci doxal bindam rek waaw nga xam ne day nekk bu ñu jógee timis ba bu ñu noddee gee rek dañuy daal di mën a wàcc dem ca jumaa ji bu ñu jullee ba nag ñëw bu ñu xewloo borosu dem tëdd. ndax am na app boo xam ne xale bi waajuram bu ko fi indee mu inscrire dañuy xam ne xale bi ñetti at la fi war a am wala ñeenti at wala juróomi at wala ndax loolu daara ji ban taxawaay la ci am. waaw suñ ko sax xam nga nag alxuraan dafa nekk loo xam ne nii xëy na neexut a natt waaye buñ koon xayma rek comme su ma la doon jox misaal tey jii ci xale yi nga xam ne ni moom lañu am ren ñu wat alxuraan ji boo doon xool kenn ku rek date bi nga fi ñëw xaw naa wuute naka noonu boo doon xool sax ci seen date de licence maanaam waxtu yi ñu judd xaw naa wuute ñii dañuy judd at mii ñu judd at mee noonu lañ ñëwee ci daara ji it te gis nga li yàlla def ñoo mokkalandoo xale ma ne fay ñëw am ñaari at wat alxuraan kooku nag day dox ci coobar suñu borom ak xale bi neexaayu am xelam xale ma ne fay ñëw am ñetti at mokkal alxuraan mën naa ñëw dem ba ñeenti at waaye li ci ëpp it am nañ fi ñu mokkal alxuraan ñoo xam ne nii
daanaka at mi li ci teg bëriwut maanaam ñaari at yi manqué na daal waaw kon daal bu ñu ko doon xayma daanaka ñaari at ñett daal bu fekkee xale bi xelam neex na ñaari at la ci topp war naa mokkal alxuraan bu fekkee xelam dafa xaw a digg doomu maanaam daa neex naqari mën naa dem ba ñett atagul topp wattu alxuraan waaw loolu moom day dox ci coobare suñu borom daal waaye daal comme ñi génn nii am ñoo xam ne ñaari at lañ fa mokkal waaw. ana ban soññee ngay indi ci waajur yi nga xam ne andi nañ fi seeni doom ak yan heure nag mooy heure visite ndax ñii seetaan mañ koo xam. waaw dëgg la loolu moom léegi-léeg ñu am ci tuuti jafe-jafe waaye xam nga léegi-léegi day am yoo xam ne nii foofu da nga koy nangul nit ki xam ne ngantam la masalan benn nit mën naa dem tukki am ñetti at wala ñeenti at ñëw bu ñëwee rek day daal di dàkk benn bis boo xam ne nii xëy na du mën a xaar ba samedi bi njëkk ci weer mu ñëw seet doomam waaye nag li gën moom bu fekkee teel naa woote rek ñu mën ko bàyyi xel bu ñëwee incha allah danañ ko mën a may mu toog ak doomam waxtaan ak moom waaye xam nga doom dafa sax ci xolu waajur wu déplacé wu ci barab ñëw ba ak si gisul doomam mën na ko naqari moo tax li ci ëpp rek dañuy bëgg maanaam waajur yi mën a teel a yëglu ba bu ñëwee incha allah mën a gis doomam ndax loolu daa am ñu ko dénk bu fekkee daa ñëw lu mel ni gaaw wala dibéer fekk du waxtu jàng waaye ñi leen yor joxuñ leen digal ci mu gis doomam waaye bu fekkee yëglu rek fi mu war a jaar rek dañu leen teel a xamal ñoon ñeen ko diw kat da dafa ñëw daa bëgg gis doomam waajur yi li ñu leen soññi mooy xale yi waxtu boo xamee ne dem nañ ci lu mel ni feet yi bu ñibbi si jotee nañ leen teel a bàyyi ñu ñëw bu fekkee ne rañoo wéyal seenum jàng naka noonu bu ñëwee ci wisit di seet si xale yi daanaka li gën moo ñu soññu leen ci ñu jàng alxuraan góorgóorlu xam lan moo leen fi indi xam li leen fi bàyyi lan la it di leen xooloo tiit ci seen nawle yi nga xam ne jaar nañ fi jàng alxuraan ba wattu ko loolu yaakaar naa mooy gën waaye may nañ waajur bu nekk daal samedi bu njëkk ci weer bi nga ñëw yendoo ak sa doom ba 18h jot nga mën a ñibbi incha allah waaw su boobaa boo ñëwee it lépp loo ko àndaaleel mën nga ko indaale loo ko mën indaale dañ koy dencal bind ci turam waxtu heure bi jotee rek jox ko comme lu mel 18h googu nga xam ne moom laa wax ne la te la ñuy jël seen njogonal ak yooyu. macha allah mu mel ni ay jàngalekat yu bare fi nekk waaye am na ñoo xam ne ñoo yittewoo yaru gone yi ak di leen laddali. waaw xam nga jàngal dafa xaw a metti moo tax toujours ki jàngale moom da ngay bëgg waxtu yi muy jàngale bu noppee mu mën a dem dallu ji su ko defee da nga jaar yeneen jëwriñ yoo xam ne nii ñoom ñooy nekk xale yi di leen laggan ci ñoom ñooy bokk ak ñoom benn nag buñ tëdd bu guddi jotee ñoo leen saytu koo xam ne daa bëgg a tuur ndox wala koo xam ne tawat dal na ko nga mën koo jëlee bëgg ci infirmier bi loolu it faaw jàngalekat bi du mën loolu jàngalekat bi li mën mooy di jàngal xale bi bu ko defee nga wut ay jëwriñ yoo xam ne ñoom ñooy taxaw xale den taxaw bu ñu waree borosu bu ñu waree sangu waxtu wi nga xam ne moom lañ gaaral tamit waxtu yi bu jotee dañoo war a dem tëddi ndax dañoo war a jóg fajar waxtu su jotee ñu toppatoo leen ban ñoom it ñu mën a dem tëddi ak seenu sangoog lépp daal moo tax loolu du faaw dañ ci insisté bu baax a baax di leen ci topp luñ ci gis loo xam ne demewul noonu it ñu woo leen waxtaante ñoom incha allah. kon ma jox la nga indi sa kàddu yu tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy santaat suñu borom bu baax santaat Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne nii moo bàyyi ko Touba ñëw ci barab bi mu doon barab bu xaw a jafe di barab bu naqaree defar mu ñëw sanc fi daara te jubluwaay bi du dara lu dul képp koo xam ne da ngay tëwoo sa doom am jàng alxuraan am yarub diine ak foo mën a doon ak foo mën a bokk soo ko indee fi incha allah ñu mën laa taxaw ci loolu. kon li ñuy tàggatoo mooy santaat waajur yu baax ndax mën ngaa am barab te doom ay xale kon daara yi comme daara yi bari na képp koo xam ne nii bàyyi ay daara ñëw tànn sa daara indi la ay tutànkam kooku amee nga ko njukkal li nag mooy fexe ba li ñu taamu ak li ñu yaakaar ba indi ko fii yaakaar jooju bañ a tas. sëñ Xaadim ana yan kaddu mooy kaddu yi nga xam ni moom la sëñ Mor dénkaane ci daara ju am solo ji nga xam ni yàlla dogal na moom lañ ko dénk ci naka lañ koy taxawoo ci li nga xam ne mooy sëriñ daara yi naka lañ koy taxawoo ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu toppatoo gone yi waaye naka lañ koy taxawoot ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xéewalu tutànk yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziare bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek bis bi mooy 9e édition bi nga xam ne yàgg nañ koo amal ci daara ji nga xam ni lu tolloog daanaka 70 jàpp 80 ci ay xafaas génne nañ fi ci promotion yi ñuy def bu ko defee nag loolu di nekk liggéey boo xam ne nii sëriñ bi seq na ko ak jàngalekat yi ak commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum njàng mi te nga xam ne ñuy def liggéey bu am solo nga xam ne daara ji nag dañuy jël bind tari ko jël wet jël nafar kon ni ko daar yëpp baaxoo defee waaye nag am na lenn lu ci dolleeku mooy chaque ñetti weer yu ne am na commission boo xam ne moom la fi sëriñ bi teg nga xam ne ñooy taxawu wàllum njàng mi di ko saytu ba xam mi ngi mokk na mu war a mokkee wala am na yu ci des bu ko defee itam am na surveillant boo xam ni
mooy dugg ci biir classe yi di xool ba xam jàngalekat yi ñi ngi jàngale ba xam ñi ngi jël joxe leçon yi ñu war a joxe chaque jour ak ba xam gone yi ñi ngi jàng ni ñu war a jàngee yëpp dañ koy mën a xam nga xam ne gone gu ci tardé bind dañuy xam ñaata bind la tardé ci semaine bi ak lu ko waraloon ba xam daa tawatoon wala yu demee noonu. bu defee weer wi itam danañ ñetti weer yu nekk itam danañ def ceet goo xam ni dañ ciy mën a xamee ba xam jàngalekat bi mi ngi góorgóorlu ba xam ay goneem ñi ngi jàmbaare wala déet. boo defee yooyu itam am na ay neexal yoo xam ni sëriñ bi dina ko wékk ca loola bu ko defee itam sëriñ bi moom ci biir daara ji la dëkk feek gone yi di saytu liggéey bi di ko ànd ak ñun xam ni jamono bu nekk day laaj ci liggéey bi fu mu toll di buñ defee rapport ba dajale ceet yooyu ñu def sëriñ bi nañ ko yóbbu tegal kooko moom mu xool ba xam lan la cay doxee bu ko defee di ànd ñu liggéey bi ci yëpp rek. kon daal noonu la liggéey bi demee am na itam nag ay surveillant yoo xam ni moom la fi sëriñ bi teg ñuy saytu gone yi di leen xool seenu tëddiin nag seenu lekki nag seenu dundiin ba xam mi ngi jag wala déet loolu am na commission bu fi sëriñ bi teg yoo xam ni sëriñ bi moo leen yoral seenu payoor xam ni ci loolu rek la ñuy yëngu defe naa loolu daal mooy xeetu pàcc yi fi am ci biir daara ji Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak jaw déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono jaw déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne ak si ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout ci barab yi gën a mag ay luminaires suspendus luminaires plafonniers ci jaw déco ci Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën kenn mënu ko ci fii ci mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka juma ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen jaw déco décoration chambre espace bu mu mën a doon lépp lu jëm ci wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu kaay nga découvrir sunu ay découpe laser jaw déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen woti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 jaw déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm